salaamaaleykum mbokki Sénégal salaamaaleykum mbokki diaspora bi salaamaaleykum mbokki Actubuzz képp kuy seetaan Actubuzz amati nañ mbégte contentement comme ni ñu koy daal defee tey nag ñu ñëwaat jàkkaarloog benn mbër yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté fii si Actubuzz TV mooy 5 tonnes balaa tout ñu bàyyi ko mu nuyoo ñu daal di jublu si waxtaan bi 5 ñoo lay nuyu. waaw Elmo ñu ngi lay fay quoi di wax ginnaaw bi sant yàlla julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur waaw di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997 6e mois 3e jour hôpitalu Ndamatou 23h30 si faire di présenté woo loolu quoi di bëggee dof yëpp daal di bëggee waa Géejawaay. 5 tonnes lañ seet si ginnaaw bu mu présenté woo ba pare jàkkaarloo Actubuzz ñu war a waxtaan si lu bëree bëri 5 tonnes tey ñu gis ni nga doon bëre la 5 si diggante combat Siteu Papa Sow jour de combat bi yàlla def ni ñu daal lay daan xaw ma kat bi la ñu wax xaw ma daal gars yi leerul rek xaw ma ñi naan daal laa daan ñi naan leerul affaire yooyu noonu est-ce que mën nga ñu wax si loolu noonu tuuti. waaw loolu mën naa si wax lu bëree bëri ndax affaire yi làmb la woon ñu ngi bëri la 5 décembre maa ngi félicité sama adversaire daanu ma nag moom ndax suñu waaye kii rek yëpp suñu staff nee nañu dugal recours affaire yooyu noonu ndax combat bi làmb dafa am ku man am nday ak ku ma amul nday ndax làmb ji 3 appuis moo si am mais sama adversaire bi ñu jàppante premier round barke Seydina Mohamed dane arbitre dane du ngeen bëre mu ne wuy sama nday damaa sonn arbitre ne affaire yooyu noonu quoi ñu ko ne mu jékki-jékki tas combat bi barke leeru alxuraan comprendre ma la waxee après ñu dem ba si biir daal lamb ji li si laxasu dafa bari trop léegi Maxime Bergane jóg taxaw rek ñu jekk-jekk rek joxe site quoi affaire yooyu noonu ndax arbitre bi ñuy présenté dane si ginnaaw saako yi su ngeen demee ci saako yi fekk ba saako même bu fi sit amee da ngeen ñëwaat ci géew bi bëree waaw gala bu lay xoolal ba ma sama reliquat daa réer sama reliquat bi ma bëree pare barke Seydina Mohamed billaahi wallahi wa taala si interview laay waxee barke leeru alxuraan billaahi wallahi wa taala sama reliquat dafa wadd man daal maa jógee CNG ñu jox ma sama avance sama reliquat may ñibbi si yor moto maanaam sama gars yi ñëw ba fii nii marché bees gars yi wër fu naan 5 tonnes di fatoo ak man xaw ma mais góoma ne dañu maa tafu na ndax ñooñu ni ñu ma bëggee woon doon fatoo ak man ñooñu góoma ne dañu maa tafu ci laa ñëw may jikki di yónnee ay fataay ak kii pripasse ma dikk ma lam affaire na ma foo ma tegoon ma yi si miir ma soloon yëpp ma yëla ba sonn dara génnul wallahi lesi Elmo li gën a dee man sama lamb ji barke Serigne Saliou sàcc nañ samay paire daal ak sama benn pat daal barke Mouhamed barke leeru alxuraan balaa ñoo ñëw si loolu noonu yow nga ne sa reliquat CNG nga ko jëlee. parce que Serigne Saliou mu wadd. kon demoo ko ñoom Pape Abdou Fall mu kilo mu jox. non Pape Abdou Fall amul droit jox la reliquat ak avance. léegi tey jii ñoo ngi gis benn polémique boo xamante ni si diggante Siteu ak Pape Abdou Fall yaakaar naa ni jour combat bi yow doon ko bëre mais bu combat gi weesoo ñoo ngi gis ni Siteu moo ngi laaj ki nga xamante ni moom mooy Pape Abdou Fall li nga xamante ne moom mooy reliquat am ba sax ñoo ngi gis mu naan bu fekkee joxu ko reliquat am dina dem ba gàllem jëli ko. est-ce que noonu naka nga gisee combat bu en tant que 5 tonnes. waaw ni ma ko gisee mooy xam nga làmb tey yow boo ko tëggee bu defee desee 24 heures boo yóbbul avance boo yóbbul reliquat bi yow amoo fa avance amootoo fa avance sa combat day yàqu dama la koy jox comme ci exemple fekkewu ma làmb jooju quoi da nga koy xool diggante Eumeu Sène ak Père Tafa Gueye doomu Doudou Ndiaye Coumba Rose moo ko tëggoon dafa joxoon ñaari mbëri kenn ku ne 20 millions si li ma déggoon mu nekk 40 millions bi mu demee ba amul reliquat bu mu yóbbu pour kenn xam nga kenn dafay fay kenn ku ne de 40 millions amul reliquat bu mu ko yóbboo dafa perte ba instant yi may waxee ne xaalis boobu Eumeu Sène ak Tafa Gueye dafa niil moom moo perte comme tey soo joxee mbër mi am na sama benn gars bu doon bëri fi écurie bu Mor Fadam rek booy njaaw seen combat loolu ko yàqu dem nañ bi jour combat pour dem stade mais promoteur moo indi doon reliquat kon moom laa la wax ma ne promoteur bi amul moom bu la ko waxee bu la ko waxul moom téewul reliquat far force fee lay dem CNG te combat bi des 24 heures nga indi ko soo ko indiwul combat bi du am bu ñu suba la sax boo ko indee day yàqu comprendre fi ma la waxee voilà mais nag comme tey comme Père Khadim Samb ni mu defoon xam moo tëggoon Alioune Seye da ñàkk jariñu ba amee xeex xëy na moom def na ay lijjanteem ba jëlaat reliquat am te bañ a jox ay mbër ay reliquat am loolu mun a nekk comprendre fi ma la waxee mais kon Siteu version bi mu waxee dëgg la quoi ndax xam nga tax ilmo lamb ji dafa metti surtout suñ combat bii nii combat bi def na dañ naan 200 mais 300 la def te xam nga tey ñun exemple man mi ne la man tey mbër mu ndaw laa ci laa doon bëre tey ñëpp xam nañ ma su ma nee na ñàkk naa 6 millions kon foofu looy wax ñoom Siteu comprendre fi ma la waxee kon tey xel jëruñu lu borom xalaat te gis nga nit loo xamante ni ba lay xalaat ne bu doon yeewa su la ko tegee day metti kon yow defar ko mu rafet quoi yaa ngi dégg ndax man Pape Abdou Fall sax laa gën a bokkal comme Siteu yaa ngi dégg Siteu donc am na ay millions yoo xam tase nañ fa ci àll bi mais dafa nekk Baye Fall nekk borom baax waxu faralu ma ko nag su ma doon ñaanal jour boobu pour nit daan sax Papa Sow laay ñaanal mu daan ndax Papa Sow fekk na ma si biir lamb ji bi may bëri bi ñu defee première mi-temps mu ne ma 5 tonnes zéro ko lamb ji yaa ko moom comprendre fi ma la waxee
di ko remercier ci loolu di ko wax ne ko grand baax ndax c'est boobu c'est noble la quoi mais Pape Abdou Fall pour encore une fois quoi ndax moom intelligent na moom jàng na te moom ni may déggee ay discours am da ngay xam ne kii am na lu nekk si boppam kon tey mooy affaire yi ñun ñëpp ay ndaw lañ mais lamb ji moom tëggaat lamb moom mënul nekk moom loolu xam nga ne mënul nekk xanaa kon soo ko doon defaat kon ñun ñëpp dañuy bëriwaat si biir nga joxaat ñu avance ba pare yow lamb ji ñi nga xamoon tey kon da nga koy def lamb gratuite daal ni ma la ko mën a wax dèjà ndax xam nga lamb ñëpp a daggoon tike man ki ma jëndal bolog ñaari bolog la ma jëndal te bolog bu ne 300000 la exemple laa la wax yaa ngi dégg kon tey nañu xoolaat quoi waaw si yow kese man kese laa samay bolog man yi ma jëndoon pour samay supporter ñaari bolog ki ma ko jëndal Birama Diouf moom xam na bu baax moom Fallou Ndiaye xam na man xam naa mais dama ne ko pour loolu pour ñu bañ cee sori mu sori mais pour man loolu ay wax la nii rek pour nappante quoi mais loolu. yaakaar naa gis nga si ay menaces parce que am na kenn koo xam ne mooy Siteu moom nee na Siteu bu soxla woon Pape Abdou Fall 5 heures 4 heures et demi mu dem jëli Pape Abdou Fall fu mu nekk. waaw mooy li ma la wax. c'est-à-dire effet yi mu ngi commencé sérieux parce que Siteu aussi tamit nee na moom pour que Pape Abdou Fall joxul li nga xamante ne moom mooy reliquat am dina ko dem jëli kàllem. waaw mooy li ma la wax dama ne la avance bi nekkul ci reliquat bi nekkul ci Pape Abdou Fall de. mais kon la moo tax si Siteu di laaj Pape Abdou Fall reliquat. waaw est-ce que Pape Abdou Fall tamit dafa la intervenir du joxe avance du joxe reliquat bi mais reliquat bi moom sincère lay tëdd moom pour te dire sincère déggu li ma la wax dama ne soo tëggee lamb laa bu desee ñaari fan indi wu reliquat lamb ji du am yow da ngay perdre yow promoteur bi kon léegi da ngaa bëgg ne kon lamb ji bi nga doon tëgg kon Pape Abdou Fall yóbbu doon reliquat kon sincère règlement bi dafa am ñu mu jàpp ak ñu mu bàyyi loolu laa bëgg a xam wala déet waaw foofu laa la waxee dëgg la na Pape Abdou Fall mën na dem CNG pour négocier pour xool situation bi ni muy kiyee waa CNG téye xaalis bi xam nga la moo tax ñuy téye reliquat yi tey ñoom xam nga promoteur bu téewoon reliquat mbër mi ñu dagg ko léegi fu ko CNG di jëlee ah noonu la moo tax dañuy téye sa reliquat quoi gisoo même bu fekkoon tey man promoteur dafa ñëw waxaale ak man jox ma garantie combat 200000 te agul CNG su ma ko lekkee coow lu du mujj fenn maay gore rek comprendre ma la ndax am na ay lamb yu mag yoo xam ne mën naa na si développé lu mel noonu amoon na si fekk promoteur dañu doon xamata tey les gars yi dañu comme dañuy ñëw fekk am 5 tonnes waxaale moom 1 million nekkoon nañ dem CNG pour ñu déclarer 500000 léegi yeneen 500000 man ak yow léegi bu mu promoteur bi la fële xam yoonu CNG nekku si léegi moo tax na yooyu noonu CNG si loolu ñu moo nekk interview comme diggante mbërëg kii bi quoi promoteur ndax contrat bu ñëwee sa financière lañ ko jox sa financière moo lay wax ban heure lañ la convoqué comprendre bu la CNG soxlaa même man bu ma CNG soxlaa buy birage yor sama numéro du ma amul droit woo ma Matar Ndiaye sama ménagère lay woon ne ko sa diw teel soxla naa ko waaw foofu laa la waxee moo tax may la avance bi reliquat moom Pape Abdou Fall yoru ko non non. boo doon conseil lan ngay conseil Siteu ak Pape Abdou Fall aussi. waaw su ma doon conseil mooy li may conseil Siteu mooy li ñu dal ñun ñëpp Siteu dama koy masaw on d'abord quoi ndax lamb ji dafa metti même bu dee promoteur bi wala CNG man sama xalaat bu gàtt bañ bëree ba pare mardi la ñuy joxe reliquat war nañ ko mën a jox reliquat am si ngor quoi ak digne ak personnalité ndax xam lu tax Elmo lamb ji xam nga lamb ji yàqu na fi ñu ne état jox na ko xaalis ñun ñëpp amul ko ci état jox xaalis da ngaa dem préparé waat ñun combat bi mu njëkk a yàq 15 jours la def barke Seydina Mohamed billaa wala wa taala yi bu fekk da nga nekk sa dernier réglage ñu jàppaat combat bi mu war a defaat parce que su ma jumul ay weer léegi looy defaat xam nga doo toog rek di xoolee da nga demaat di dem sëriñ te sëriñ boo dem pour mu wax la ko sëriñ boo dem da ngay fayaat wallahi lazi sëriñ boo dem da ngay fayaat yaa ngi dégg man ay sarax li ma si génn laa la wax tellement mënu ma la expliquer nu mu toll man biñ ko jàppaatee maanaam bi ma génnoon sarax poobar bi ma demee dana mënut a ñàkk faaw ñu génn waat ñaari saakoy poobar comprendre la te da nga yëkkati xaalis fay ko yooyu noonu rafetul yaa ngi dégg kon tey moo tax may la Pape Abdou Fall na gars yi nañ gore quoi pour Siteu pour moo xone ko làmb ji metti na ñun ñëpp la mettee mais kon tey dañ ko war a jox reliquat am waaye waxuma ko pour dara nag waxuma ko pour blâmer waxuma ko pour moom pour défendre ko mais dama xam li ma si daj man dama xam kon ku si doon bëre muy man ak sama adversaire loolu nga si daj kon sa ngor nga demee quoi yaa ngi dégg te ñun dañu yor ay njaboot quoi comme tey man sama adversaire noonu laa ko doon masoon ndax dafa yor jabar yori doom foofu laa waxee ma ne comme tey su isant yi nii kon reliquat yi dañ ko jox gars yi kenn ku ne jël sa wàllu quoi moo gën voilà bu loolu yëpp amee je pense que nii yaakaar naa ne am nga li nga si expliqué lu bari nga ne daanu nga da ngay dugal recours ak yooyu noonu mais 5 naka nga préparé woon combat bi tey jii nii gars yu bëri nee nañ 5 tonnes dafa dese entraîné keroog jour combat aussi dafa sonn xam nga waroon naa jàpp waa ji daan ko fi yooyu noonu quoi naka nga doon kiiwee ak jour combat signature contrat bi nga doon ne su ma jàppee njaay laax naa ko nangam ba jour bi après mooy loolu. waaw si loolu laa la wax xam nga làmb moom dafa garaaw te làmb ji sëñ bi dañ ma see sot quoi te ñi ma liggéey dañ dama ci dëkk bi lañ dëkk ñi man sama adversaire liggéeyu ma de ñi ma liggéey ci gox bi lañ dëkk
yow noo mën a waxee loolu tam c'est vrai. barke Seydina Mohamed wallahi lesi xam nga njëkk na laa daan nga jëm nga jiiñ ko Alioune Seye tey ñu danaat la nga ne ñi la liggéey si koñ bi lañ dëkk. non Alioune Seye 2 la ma waxoon loolu rek la ma si dama ne Alioune Seye 2 moo ma jaay moo ma génn ay saraxu basang loolu noonu moom reculé wu ma si saala reculé wu ma si quoi yaa ngi dégg mais lamb jii nii barke Seydina Mohamed sama lamb la woon barke leeru alxuraan ba ñemee ànda sax bi may ànda ñoom xam nañu damay fonctionné quoi mais damaa jékki-jékki ba jour combat bi sama dara doxul quoi am xama am yu bari yoo xam ne dañu ma ko indi si biir combat bi tey xama mais lamb moo jërul loolu ñun ñëpp ay jeunes talent dëkk si dëkk bi nañu jàppale quoi kon suñu gisee ay ndaw yoo xamante ni tey exemple Elmo man suñu écurie laa nekk comprendre fi ma la waxee mais tey nit ku suy bëre tey waa écurie bi tey ñi nga xam ne ñooy tedd yi war nañoo mën a ñëw doole la xam motiver la ñëw indi la stade quoi mais niil léegi kon c'est-à-dire moom su ma déggee bu baax maanaam sa waa équipe yi jàppale woon la. suñu waa écurie sur combat bi gisuma taxawaay kenn ku dul Père Bass daal moom gis naa mu sonn ci avant combat beeg yëpp ba dernier moment te Père Bass sax boo dee xool sama avertissement bi mu am si biir làmb ji moom moo ma ko indi moo ma ko yóbbee. loolu nan la mën a nekkee tey jii boo gisee mbër surtout mbëru géej waaye ñu ne dañoo booloo yow ngay bëre te gisoo kenn si sa waa écurie da ngaa jot ak ñoom wala mu demee. man lu may jot ak ñoom chaque jour bu ma demee man a ñoom ñooy nekk ambiance waxtaan chaque jour xam nga mais après man affaire doo comprendre doo xam affaire ni nga wax ne jële la xaw ma affaire siisu maan la xaw ma qu'est-ce qu'il y a quoi yaa ngi dégg mais loolu rafetul quoi ñun ñëpp ñoo bokk géejoo même budul sax moom nekkuma si écurie bi tey su may bëre war nañoo mën a ñëw soutenir ma dooleel ma quoi mais ñëw nañ sama gaale mais pourquoi ça même ba ñoom tey seen raxe bu ñuy bëre dañuy ñëw isaa dooleel leen est-ce que yow daan ñoom bu ñu doon bëre yow daan nga dem. man damay dem man kenn du ma dugal maay dugal sama bopp man saa ma demee isaat sax même bu ñu ma convoqué du ma ci ànd damay dugal sama bopp dem ba si simikaay mbër mi toog ànd ak moom comprendre fi ma la waxee mais après ba léegi kenn woowu ma si téléphone. bi nga amee defet kenn woowu. non awu ma defet bi ma amee 3 ba léegi barke leeru alxuraan amul ku ma si woo téléphone barke Serigne Saliou suñu mbëri ikiri ñu ngi may seeraan billaa wala wa taala. dafa am benn rancunier non xam nga fii actubeuse la yow xam nga ni fii lépp fii lay leere wax rek fekkee am na benn problème nga wax aussi parce que lii man mun ma ko comprendre su mbëru géejuwaay booloo beeg genre yooyu noonu tey nga ñëw nga war a bëre gisoo kenn. barke Serigne Saliou Mbacke aw ma kenn problème. billaahi wallaahi wa taalaay barke leeru alxuraan mais loolu dafa rafetul li ma la wax du kii amul ku la si na comme tey après nag kenn génn 5 tonnes wana ak téléphone. yow Marley yéen bokk équipe. ñoo bokk benn équipe. Marley ñëw na wala ñëw. Marley sama jour combat ñëw na sama xamal li gën a dee man maa nekkoon seule personne boo xam ne si làmb ji maa ci amoon ay ticket Marley ñëw na ma may ko 3 tickets moom individuellement jox naa ko 3 tickets. moom ñëwoon na sa jour combat bi sa kër. fii waaw open press yaa nga foon ñëwul. waaw ñëwul mais kii ñëw na rakk ji. non kooku sama xarit la waaw réparé sama xarit la kooku suma waay la kooku moom si dañoo séq lu dul làmb quoi kooku maa koy may gel maa koy def lépp comprendre ma waxee kon. réparé. waaw. léegi Marley sa jour kii bi ñëwoon na en fait may nga ko 3 tickets daal di ñëw mais jour stade kii kenn gisul. 3 tickets jox réparé 2 tickets muy 5 tickets te ticket 3000 lañ ko doon jaayee mais man dañ ma koo jëndal man maa leen ko may mais li gën a rafet Marley nee na maa ngi dem gaale solu ñëwaat waaw man maa ngi ko ma ñu ma soutenir quoi mais waroon na ma gën a rafet daal te ñoom comme niñ nekk ay kii ñoom nekk suñuy grand daal jiruñ ci tet bi war nañoo mën a ñoo xam xaw ñoo jëmmal da ngay xool comme keral Lansar ki may bëre Lansar nekk mais da ngay xool waa Lansar dañ ko ëmb quoi waa Lansar dañoo mën bis comprendre ma comme écurie Walo gisoo écurie Walo sama xulo Walo sax buy bëre gis nañ ki sonne Alioune Seye 2 écurie Walo xool li ma la wax suy bëree nga gis gars yi dañuy mobiliser dooleel leen mais après doo xam daal qu'est-ce qu'il y a quoi waaw. c'est-à-dire su ma dégg bu baax yow da nga mel ni ñoom dañ la seetaan. dañ ma seetaan kay dañ ma seetaan man avertissement bi ma am ci biir làmb ji ñàkk entraîneur ma ko yóbbee di ki nga xam ne moo ma toggoo see mooy père bu nekk suñu écurie xamul dara ci géew bi li gën a dee bi arbitre bi ñu arbitre atte xam nga moo droit génn géew bi moom woo ma génn géew bi barke leeru alxuraan loolu doo comprendre ça nga xam ne da ko maîtriser wul comprendre ko. mais moom xanaa du doo entraîneur. doo entraîneur de. moo tax yow nga ànd ak koo xam ne instant ne bu waaw mooy li ma la wax xam nga tey loolu lépp defetu waa écurie bi la am na beneen mbër bu doon bëri suñu écurie kooku Cheikh Thiam moo dem tawal ko Zez comprendre la ba Cheikh Thiam ba mu ñëwee ba isaat bu xut ak man sax moom li gën a dee ki nga xam ne xaw ma boo Thiam xaw ma bu xut ak man ba nii may waxee yow waaw mais da ngeen jotee ñaar lu may jotee ak moom bi mu ñëwee isaat wax maa sañ seen làmb jee yëpp may naa ko ay dàll yu bees sax bu yàggut waaw kon kay te mu ñëw isaat waxut ak yow affaire daal Elmo
xaw ma qu'est-ce qu'il y a mais nag gis nga taal bi yàlla taal sànni seg mat daal moo gën a yomb nga koy fay quoi waaw. bu loolu yëpp weesoo 5 tonnes jour du combat bi ñu ne daan nañ ko daanul keroog bi nga yëgee loolu noonu ñu joxu laay Ndiaye Lac victoire naka la def. waaw xam nga tey du ma la fen man bi loolu amee ba ma dégg gis arbitre bi yëkkati loxoom barke Serigne Sall dama ne stade bi yàlla na màbb ñi fi nekk ñëpp dee kenn bañ a ñibbi kenn bañ am loo nettali ngir ma am loo xam dafa ma bettu quoi moo tax dama ko ñaan sama xol fi ma tëdd barke leeru alxuraan dama sukk man ñaan ko ma ne yàlla na stade bi màbb ñi fi nekk ñëpp dee. ndax sa defet billaahi wallaahi wa taala yi barke leeru alxuraan ma ne stade bi yàlla na màbb tey ñi fi nekk ñëpp dee kenn bañ am loo ñibbiwaale journaliste yeeg cameraman yeeg ñëpp waaw. da nga doon ñàkk sa doomu ndey maa ngi fa woon de. non journaliste yi am na ay defeyaa moom mais boo ko ci defeyaa yoo waaw mais loolu moom wallaahi ñaan naa ko moom barke Seydina Mohamed ñaan naa ko te ñaan koo xam sama xol laa ko tibboon barke leeru alxuraan waaw. loolu yëpp beesoo aussi nga xëy si lendemain bi naka nga ko dundee ak seen waa koñ. waaw dunde ko ak déception ndax déception mooy ku ma romb danaan ma ay duggul recours ay daanuñ la affaire yooyu ma dikkaat sama koñ fekk ñu gën ma teeru xam nga mobiliser xam nga ñii di jàpp fii mais après man xaaruma woon loolu si ñoom quoi ndax ñoom xaaruñu woon loolu si man ndax man li ma leen may mooy courage mooy li ma la wax barke Cheikh Ahmadou Bamba sama combat bi indi lañ ma ñett nen yoo xam ne moo ma yàqal sama làmb waaw. mais nga yaakaar est-ce que loolu fu jour du combat bi boo xoolee est-ce que gàllaaj feeñ na fa aussi. gàllaaj feeñu fa de comme si man mais xam nga tey gàllaaj xam nga doodu question dañoo jàpp si yaram de mooy tey man laa defal loo xam ne mooy mbër bi tey du laal suuf mais léegi des mooy sa jom ak mais xam nga tey man dama doon fonctionner mais man ilmoo ni nga ma xamee ak man ni ma nekkee fugg di kii keroog joxewu ma quoi même stade bi ma ñëw da ngay xool xam ne kii dafa lewet man comme ni ma amee bruit xam bu ma demoon comme ay xew wala dara nga gis ma simeeku def yi fi dof mais comme keroog zéro réaction dama doon forcé noonu sama loxo jógul de ba tey gis nga ma dóor gisoo ma dóor de waaw jeex na loolu laa la wax quoi mais da nga yow di nga xam ndax di nga xam ne adduna bépp lay xaar moo tax da ngay demee sa jom ak sa fulla quoi mais li nekk si yow dëgg-dëgg yow xam nga ko yow tey barke leeru alxuraan man 9 saakoy biteel laa yóbboon isaat barke leeru alxuraan 9 saakoy biteel laa yóbboon isaat ak ay walis indi naa ñaari saako yoo xam sotti ko ma ko dama dugg si biir géew bi taj arbitre ne ma 2 minutes nga dese tas barke yàlla da ngaa yéex a dem stade wala. man 2 heures fa la mu fekk man ba may dikk boobu gisee léegoon affaire yi. mais est-ce que yow gàllaaj yu bari yooyu noonu tey jii am na benn vidéo xam naa di nga ko gis noonu nga gis yow sa kii gàllaaj yu bari ngir rek combat bi tey jii combat bi ñëw xam nga yaa ma gën a xam. gars yi jekku la te yow gàllaaj 5 tonnes koo xamee xam ko si gàllaaj yow yaa sangoo woon rompo yow. waaw des na pale loolu moom déggoo ma. pale moom weesu na. loolu tax nga ne weesu na. combat bi jeex na. non comme mais sangat bi mu nga sangu moo ko pour pale li ma la wax dafa leer. man damaa war a sangal bi dama koy sangu jàppale moom loolu moom du ci débat mais man moom bu ku ma xam si gàllaaj nga ma xam tax damay sangooy gàllaaj chaque jour damay bee ba ni may wax yow nii mais dama ne laa la wax barke Serigne gis nga Elmo paaxa bi lay rendi sa waaye koy daas paaxa bi lay rendi sa waaye koy daas te dafa am ñoo xam bu la jaayee du échec déggu la ma barke waaye Elmo li gën a dee man bi ma dugg isaa sama biir bi da doon daw déggu la ma la wax de sama biir bi dafa te man jour boobu lekkuma dara mais am na yoo xam ne doo ko mën a expliquer nit quoi boo ko expliquer danaan ay da nga ñàkk ba pare pour ñànki te ñàkkuma mais après doo comprendre xam man lan moo metti mooy man sama yaram dafa joxewul man xoolal barke Serigne Saliou Mbacke sama gars yi sax lañ ma ko wax ñun may xam ne yow nu mu demee noonu ba day dóoruma te man amoon naa ay appi dóor yu bari mais sama loxo gisoo mu jóg benn yoon wallahi lesi mais man maa xam li nekk si man quoi ki nga xam ne ma war a sama jigéen ba nekk si biir géej barke Serigne Fallou Mbacke maa ngi naa ko nii maam booy 5 tonnes nu mu demee joxe woo de ma ne ko booy génn rek ma bëri quoi kii mënu maa daan loolu laa indi barke Serigne Saliou Mbacke combat yi dem nga gis ni tey jii moom mu yaay laax di dóor mais yow dafa mel dafa bëgg da nga bëggoon jàpp rek pour jeexal combat bi. waaw loolu laa la wax man xam naa li nekk si man quoi xam naa ne man parewuma comme pare naa entraînement ak physiquement ak yëpp man ba yaakaar naa ma xool combat bi dimanche la vendredi laa mujj a contact géej ay 23h man ak ay ñoom Sa Thiès ay ñoom Mbita barke sëñ Fallou Mbacke ba ñibbi si ba Sa Thiès naan ma booy doole ji nga am nii moom daf ma jaaxal quoi ndax tellement fu ma jàpp mënu ma yëngal comprendre nga te ñun ñoo ëpp ki ma doon bëreel doole léegi nag ñoom xool après sañu barke Serigne Sall bi ñu ñëwaatee fi dañu maa wax loolu noonu ñu ne ma yow lan la mais après man xam naa li si laxatu mais xam nga doo ko détaillé waaw. est-ce que aussi tamit laajul comme que gàllaaj yooyu noonu est-ce que aussi tamit pour man xam nga yow dafoo gàllaaj pour def nit ki lu bon mais est-ce que gars yi kon gàllaaj yooyu est-ce que aussi baax na pour mu aar la parce que bu la jàppee gàllaaj moom. non man du ma la fen moom mais man su may bëre moom sama adversaire su ma ko mënee liggéey mu damm wala yaayam lépp def man dama koy def man moom du ma seetal ci côté yooyu noonu man moom dama lay liggéey spécial dama lay liggéey voilà man loolu laay joobee nekkuma fii naa la ay damay sangu pour aar sama yaram non non doxewu ma noonu mais man dama lay liggéey pour nga xam ne dama laa liggéey quoi voilà